avocat moom Mansour Faye di maître El Hadji Amadou Sall di ñu wax ci journal bi ne seenub client bu cautionné woon àdduna ak li ci biir sax du tee ñu mandat dépôt ko yóbbu gi ñu ko yóbbu kaso commande politique la bu ñu sant gaañi ñu jëfe ko réew mi quotidien di ñu leeralal li waral ba juge bi rejeté caution bi mu bëggoon a joxe ba noppi bañ liberté provisoire bi koy avocat am doon sàkkul Les Échos nañu kii di Mansour Faye dafa dagg démb faj gi ñu ko doon faj hôpital ginnaaw accident bi mu jugee dem wuy ji juge bi ndax da doon bañ ñu fekk ko l'hôpital jël yóbbul juge bi ndax ne nañu juge bi fukki minute la ko mayoon ngir mu ñëw li waral ba juge bi nangul caution bi mu bëggoon a joxe mooy juge bi dane du laal ay bien xaalis lay jël li ko dal moom Mansour Faye Les Échos mi ñuy xamal ne ay mbokkam nee nañu teg nañu lépp ci loxo yàlla sunu borom kenn ca mbokk ya di Adama Faye di ñu wax ci journal Point Actu ne reddition des comptes ànd nañu ci li ñu àndul kay mooy règlement de comptes keneen kuy ñaawla li mu jàppee règlement de compte ci ni ñuy doxalee reddition des comptes yi mooy maître Moussa Bokar Thiam ci l'Observateur ci waxtaan yu mu séq ak ñoom ma nga fay xamle ne tëj gi ñu tëj Farba Ngom ci kaso bi musiba la ci Fuuta nay nit ba àddunay tukki Macky Sall du taxaw mukk ci kanamu haute cour de justice guy wéy ci waayu régime goo xam ne yéenam yëpp mooy seet nu mu toroxalee Macky Sall moom maître Moussa Bokar Thiam ne waa l'Observateur Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo bu ñu demee wuy ji ci dialogue bu président Diomaye woote ci la askanu Sénégal di xamee lan mooy haute trahison Malick Diop di doomu Sénégal bi ñu jàpp ci Ukraine ba ñu gis ko fan yi weesu ci ab vidéo Les Échos mi ngi ñuy wax ne ay mbokkam ñoo ngi jamono ji ci jaaxle gu rëy ndax dégguñu ko xamuñu ci moom lan la nekk journal bi nañu kenn ca mbokkee ñu naan ko Saliou Diop di frère ci Malick Diop nee na bind nañu ñaari ambassadeur ñaari réew yi ay lettre waaye ba fi mu nekk ni amul benn bu ci am tontu